بسم الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. باب الغسل من الجنابة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طرق المدينة وهو جنب، قال: فانخنست منه فذهبت فاغتسلت ثم جئت، فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك على غير طهارة. فقال: سبحان الله، إن المؤمن لا ينجس. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. suñu darsu tey di darsu fukkeel ak juróom ñett ci téere bi di umdatul ahkam. ñu ngi jàng tey sangu janaaba, ndax sangu ci sharia ñetti mbir moo koy waral. mooy nit ki amee janaaba mooy mu sëy, donte sax génnewul maniyu sangu war na ko, walla boog mu génne maniyu moo xam ci sëy la moo xam ci lu dul sëy la, waaye bànneex moo ko génne, kooku boobaa sangu janaaba daf koy war. beneen bi mooy jigéen ju gis mbaax ba mbaax di jeex, sangu daf koy war. naka noonu itam jigéen ju am doom ba deret ji jeex, sangu daf koy daldi war. léegi nag sangu ci boppam buñ koy wax moo di nanga matale yaram bi yépp ci ndox, mooy yaram bi yépp na tooy. loolu mooy sangu janaaba. abu hurayrata radiyallahu anhu dafa nettali ni benn bés dafa dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn mbedd ci mbeddu madinatul munawwara. fekk nag moom mi ngi amee janaaba te sangoogul, waaye màggal gi mu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fonk gi mu ko fonk ak teral gi mu ko teral tax na nee na ma bañ dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom walla di toog ak moom te fekk ànduma ak laab. nee na ma daal di nëbbatu rek daal di jàdd koñ daal di dem. bi ma demee ma daal di sangu. bi ma sangoo pare ma dellu si doogay ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi laaj ma ni ma, fan nga demoon yow Abu Hurayra? ma daal di koy nettali mbir mi ni mu demee. dama amee woon janaaba te bëgguma toog ak yow te laabuma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yéemu ci mbirum Abu Hurayra, ngir njort gi mu njort ni moom fi mu toll nii moom sobe la, ba tax mu daw dem sangu ju doogay ñëw. yonent bi ni ka nag jullit du nekk sobe ak lu mën a doon. sobe mën na la daal nga amee sobe waaye yow doo nekk sobe, mën nga amee sobe waaye doo nekk sobe. kon maanaam ñàkk sangu gi waru la woon tere nga dajeeg man walla nga toog ak man walla nga lekk ak man walla nga waxtaan ak man. moo tax abu hurayrata radiyallahu anhu nettali ni anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laqiyahu fi baadi turuqil madina, dafa dajeeg moom ci benn yoon ci madina, wa huwa junubun, te fekk mi ngi amee janaaba moom abu hurayra. qaala mu ni fanxanastu minhu, ma daal di nëbbatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa dahabtu ma dem
واغتسلت ما سانغ ثم جئت ما ديلو سات فقال مني ما أين كنت يا أبا هريرة فن نكون يا أبو هريرة قال نينا منيكو كنت جنبا دما أمي وون جنابا فكرهت أن أجالسك ما بن توغالي يو وأنا على غير طهارة تأند مغلاب نينا فقال النبي صلى الله عليه وسلم ينتبنيكو سبحان الله maanaam baat la boo xam ne boo yéemoo ci luñ la wax danga koy wax subhanallah yàllaa ka sell inna al mumina laa yanjus ku gëm yàlla munul nekk sobe nga gis ni kon xadis bi liñ ciy jànge mooy janaaba du dugg ci biir yaramu nit ki ba nit ki nekk sobe waaye day doon loo xamee ni day waral ci moom ni def na lu tax moom mu war a sangu beneen bi mooy nga dégg ci ni jëmmu nit ki du doon sobe moo xam day dund moo xam day dee dafa dee loolu tekkiwul ni sobe du ko takk ahakañ waaye moom du nekk sobe moo xam day dund moo xam day dee boroom xam-xam yi am nañu wuute ci ndax yéeféer bi ak jullit bi ñoo ci am li gën a siiw mooy même bu dee yéeféer jëmm ji moom nekkul sobe jëmm ji nekkul sobe waaye itam daanu jàng ci xadiis bi kon nii nit mën na amee lu war a tax mu sangu set waaye mu yéexe ko dara nekku ci ndax Abaa Hurayra te yéexe na ko ba génn di doxe aajoom ba dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dañ ci jàngi itam ni maanaam boroom ngëneel boroom xam-xam boroom mbaax nit ku yàlla jox cër dañ ko war a màggal dañ ko war a respecté dañ ko war a yëkkati dañ ci jàng itam ni surga bu dajeeg sangam walla mu nekk ak sangam bu naree dem defi dara naka tàggu waaye bu jékki-jékki gisu ko mu daw dafay mel naka dafa am lu muy nëbb moo tax maanaam Abu Hurayra bi mu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi gis na ko rek mu daal di daw daal di nëbbatu maanaam mënoon na laaj Yonent bi ndigal ni ko may ma dem dama am aajo te ñëw beneen bi mooy kilifa bu gisee ci ñi mu yilif ku ca def lu mu baaxoowul a gis walla lu mu am sikki sàkka war na koo laaj lu tax nga def nangam moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Abu Hurayra ana fan nga demoon loolu ci gàttal mooy jàngat yi nga xamee ni dañ ko jàngat ci xadiis bi